غزوة بدر الكبرى. فبدر الكبرى لعير الصخر آئبة من شامها بالكثر، واعتقبوا في ذلك المسير كل 3 على بعير، ولم يكونوا أوعبوا للحرب إذ ما غزوا لغير النهب الركب، وليس عندهم من السيوف غير 8 للعدا حتوف، ولا من الخيل سوى 2 وقد كفتهم أهبة التمكين. نينا لي موي غزوة بدر خare بدر الكبرى بغنا مك. نينا جروميلو خare ci xare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xare badar bu mag bi. waxoon naa la démb ne la ñetti xare badar moo am, bu njëkk bi te jàng nañ ko ci dars bi jàll bu démb bi, ak bu mag bi te mooy bii ñuy tàmbali nii ci tawfiixi suñu borom ak ndimbalam, ak bu mujj bi dina ñëw ci kanam ak kanam. naadam bi nag mooy ki way téere bii, macha allah dafa yaatal ci xare badar bu mag bi. mooy xare bi mu gën a xuus ndax def na ci lu mat 100 bayit ak lu teg. fi ne buntu bii ñu dugg nii balaa ñu koy jeexal dana mat 100 bayit ak lu teg, 100 bayit ak ñeent. lépp ci xare badar lay wax. loo tax mu yaatal ci lool, lépp lu ci mat a xam mu andi ko macha allah. toj ko lool macha allah ba nga xam ne mën nañoo wax ne daanaka bàyyiwu ci dara. yi ci am solo yépp yi ci mat a gën a bàyyi xel yépp andi na ko ba mu leer wala sax mu junj ko. léegi nag dama la ko bëgg a tënkal man jëmmi xare bi ci dars bu njëkk bi ba noppi tënkal la lépp fi noppee ñu soog a dugg ci biir bayit yi incha allah taala, ngir mu gën a dajaloo ak gën a teew ak leer ci yow incha allah. kon xare bi xare badr la tudd. badr turu teen la, ab teen la boo xam ne nit ku tudd badr moo ko gasoon ñu tuddi ko teen ba. mujj mboolem la ko wër lépp ñu tuddi ko teen, ñu tuddi ko turu teen bi. mi ngi mel ne ci misaal aynu rahma, teen boobu nga xam ne sëñ bi ko tàmbali woon a gas gannaaw bi Cheikh Ibrahima Sarr mottali ko. jëmmi teen ba moo tudd aynu rahma, waaye mujj na la ko jege lépp aynu lañ koy tudde. da ngay dégg ko naan man aynu laa dëkk, jublu ci ca fa ko jege rek. lu mel noonu moo am fii, maanaam badr ak la ko jege lépp dañuy mujj di ko tudde badr, jëmmi teen ba ak la ko jege lépp. xare bii nag dafa amee woon foofa, dafa amee ci wetu teen ba, ci wetu teen boobu di badr, loo tax ñu tudde ko badr. moom li ko waral mooy yaa ngi bàyyi xel ne ci ghazwatul Ushayra bi nga xam ne mooy ñetteelu xare bi, sallallahu alayhi wa sallam da doon dogaale njëggum Abi Sufyaan fekk mi ngi jóge woon Makka jëm Shaam di yaxantu ji. bam far yàlla dogal mu rëcc ko. ba mu ko rëccee nag mu ngi doon nekk di teewlu seeni xabaar te di ko gëstu, di gëstu seeni xabaar, di gëstu ba dégg ñu ne njëgg bi kat mi ngi départ di jugewaat Shaam di ñibbi si Makka. ci booba nag la jukk daal di woo saxaaba yi ne leen ñëw leen ñu génn dem. mbooloo daal di génn ànd ak moom. léegi moom ni mu daan def mooy bu wootee danaan ñëw leen, bu ñëpp ñëwee bañ génn dëkk bi day am fu muy njëkk a escale, fu muy njëkk a taxaw, ñu koy wax mu askar, fu muy njëkk a taxaw daal di xool ñi muy dëpp mu dëpp leen, ñiy woy mu wax leen ñu woy. ñi muy dëpp nag léeg-léeg seeni at mooy tuuti, mu daan leen yow gone nga dëppal, yow gone nga dëppal. ñi nga xam ne itam am na ñoo xam ne duñ gone waaye dañuy am ay ngànt ak yeneen yitte yu mu leen di doxloo, bu ko defee mun la yow kat dëppal, demal lijjanti nangam, demal lijjanti nangam, demal lijjanti nangam.
bu defee yooyu ba noppi nag ñi ci des daal di soog a dem. nii la daan organiser bu daan génn di xare ji. léegi ci xare bi biñ génnee ba fi ñuy wax biiru abi utba nga xam ne boo génnee madina tuuti la, foofu la taxaw mbooleem ñi muy dëpp mu dëpp leen daal di soog a dem nag wëy jubali ci li ko tax a jóg nii. fekk booba mi ngi ànd ak 300 ci saxaaba yi, juróom benn fukk ya ak ñeent ci ñoom ci muhaajiroon yi lañ bokk, maanaam ñu jóge woon Màkka ñëw Madina lañ bokk. ñi ci des ñëpp bokk ci ansaar yi, mooy ñi nga xam ne Madina lañ dëkkoon. waaw 300 dañ ci génne juróom benn fukk ak ñeent rek, xam naa day nekk 200 ak ñeent fukk, 200 ak ñeent fukk ak juróom-ñeent, 200 ak ñeent fukk ak juróom-ñeent mooy ansaar yi. muhaajiroon yi nekk juróom benn fukk ak ñeent, boo ko boolee muy 300 ak fukk ak ñett. léegi ci la génn nag daal di def abu lubaabata bashir ibnu abdil munzir mu nekk xalifaam ca Madina. drapeau léegi ci xare bi ñetti drapeau la defar. drapeau muhaajiroon yi moom la joxoon Mus'ab ibnu Umayr. ansaar yi ñaari qabila lañ, aws ak xasraj. qabila bu ci nekk mu jox la drapeau. bu dee waa aws Saad ibnu Muaaz moom la joxoon seen drapeau. bu dee waa xasraj nag al-Xubaab ibnul Munzir moom la jox seen drapeau, ñoom waa xasraj. léegi ci noonu nag la daal di génn ngir dajeek Abu Sufyaan. bi mu génnee noonu ci la ko suñ boroom xamal ne ko Abu Sufyaan mii nga génn di ko koji de, benn da nga jot ci moom wala boog da nga jot ci waa Quraysh muy yéefari màkk yi. léegi nag jullit ñi ñoom jotoon ci Abu Sufyaan moo leen gënaloon, ndax Abu Sufyaan ay fanweeri nit ak lu teg jàpp ñeent fukk la àndaloon. bu dee waa Màkka nag ñoom mbooloo lañ, kon bu doon jullit ñi mu 300 ak fukk ak ñett yi ma tudd dañoo dajeek Abu Sufyaan dañ leen di faagaagal rek jël alal yu bari yeñ àndal mu daal di jeex. loolu tax loolu moo leen gënaloon. bu fekkente ne waa Màkka nag ñoom ay junni nit lañ, loolu tax bi moo leen gënaloon. loolu la suñ borom di wax ne wa id ya'idukum allahu ihda ta'ifatayni annaha lakum wa tawadduuna anna ghayra dhati ash-shawkati takunu lakum wa yuridu allahu an yuhiqqa al-haqqa bi kalimatihi wa yaqta'a daabira al-kafirin. waaw suñ borom dig na leen ne benn ci ñaari kuréel yi da ngeen ci jot. yéen na ngeen bëggoon kuréel ba gën ta metti daje gi yéen te mooy Abu Sufyaan, kuréel ba gën a metti ngeen bañ a daje ak ñoom te mooy waa Quraysh. fekk nee na suñ borom moom bëggoon naa dëggal dëgg daa di toroxal yéefar yi. léegi ci noonu sallallahu alayhi wa sallam di génn. Abu Sufyaan itam bi mu jegee Xijaas, mooy bi mu jegee Màkka ak li ko wër, mi ngi doon gëstu xibaar yi, ndax yëgoon na ne ca ba muy dem kat sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ko doon kar. loolu tax bi muy wàññi ko itam mu doon gëstuwaale xibaar yi ba xam am na lu xew wala déet. ba lenn ci gawar yi muy ñiy war ak ñenn ci ñi muy dajal ci yoon yi xamal ko ne ko Muhammad de sallallahu alayhi wa sallam moo ki saxaabaam génn nañ pour kar la. léegi nag ci la tiit lool, tiit bu jéggi dayoo, daal di jël ak nit mu dem yëgali ko waa Màkk. loolu danañ ci gën a dikkaat waaye dama koy tënk nii rek. mu dem yëgal ko waa Màkk daan ne leen, daal di wax nit ka ne ko noo ko gën a mën a ñàngale rek nga def ko. waa ji daal di def loolu ba mu ñëwee ne leen woo leen ci anam gu ñàng goo xam ne danañ ko gën a teqale. damay tënk rek ne leen seen alal yi nekk ci Abu Sufyaan de
Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kar na ko yaakaaruma ne da ngeen ci jotati sax jug leen ngeen xeetali ci ko jug leen ngeen xeetali ci ko ci foofu la Quraysh gépp génnandoo nag mbooloo mu bari génn daa di wax ne ñoom ñi ngi jug ngir dajeeg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tëkku nag wax ju nekk ñu wax ko bu jàppee ne day yombe noonu du yomb ak wax yu mel noonu daal waxi tëkk yu kii daal di génn ñi néew doole ñëpp ñi am dimbali leen bañ mën a génn fekk boobu Abbas ibnu Abdul Muttalib nga xam ne bàyyi tëx la ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mook baayam ñoo bokk benn baay ma nga màkka moom tuuba gutoon waaye ndeysaan ngirug mbokk rek moo tax mu bi daal di bind bataaxal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mbir mi leeral ko ni mu demee xamal ko ne ko Abu Sufyaan kat yëg na la ba woote na wàllu ci waa màkk ba waa màkk ñoom ñëpp a ngi génn ngir wàllu si ko léegi nag sallallahu alayhi wa sallam bi ko Abbas bindee bataaxal boobu ci la ko yëgal saxaaba yi yàlla dogal nag ñoom ñoom àndaloon ñoom ñëpp ànd ci daane ko waaw buñ dajeeg ñoom itam ñu dem ceeg ñoom rek macha allah ñoom ñëpp daal di am fit suñ boroom defal leen ak ndëgër laay donte booba seen jumtukaay zahir néew na lool waaye pas-pas yu dëgër yiñ àndal moo leen gunge moo leen dimbale léegi ñu daal di dem tàmbali bi daal nii la demee bu mujj sallallahu alayhi wa sallam moom mi ngi ànd ak saxaaba yi kum njëkk a dajal ci ñaar ñii rek muy Abu Sufyaan ak ñim àndal ak Màkka rek kum njëkk a dajal rek jàmmaarloo ak ñoom yàlla dogal nag sallallahu alayhi wa sallam daal di jiitu Badr moom ñim àndal ñoo jiitu Badr ba taxaw fa léegi Abu Sufyaan itam mi ngi doon gëstuwaale di gëstu ba yëg ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi fii mu daal di gaaw teggi jaar waneen yoon daal di mucc moom ñam àndaloon léegi nag ci la bind ab bataaxal waa Quraysh ne leen léegi mën ngeen a dëpp ñibbi ndax man mujj naa mucc léegi nag ñoom ñu daal di lànk ci njiital Abu Jahlin moom tamit am na ay teqantal ak kii yoo xam danañ ci dikk ci biir buntu bi incha allah Abu Jahl moo lànk ne du ñibbi moom am na nag ñeneen ñu ci ñoom ñoo xam ne dañoo gisoon ne nañ ñibbi ginnaaw léegi seen àll mucc na moom mu ne déedéet ginnaaw xas nañ génn moom faaw jàmmar loo am daan ne lii dañ ko war a régler mu jeex daan ne ndax bu ñibbee nii ëllëg dañu koy defaat dañ leen a war a duma benn yoon bu ko defee dootuñ ñu ñemeeti loolu la waxoon te fekk boobu mi ngi togg ak tuskareem léegi ci noonu nii daal lañ mujj def ba jàmmarloo bi am bi jàmmarloo bi amee itam mu weex ci ñoom ndax rey nañ ci ñoom juróom-ñaar fukk ñoom yéefar yi jàpp ci ñoom juróom-ñaar fukk muy li ñuy wax asir ñu koy wax otage ñu jàpp otage ci ñoom juróom-ñaar fukk léegi nag ñoom fukki jullit ak ñeent lañ rey ci biir xare bi kon leer na ne ñun ñoo leen gañe kon ndax demee na ñun am nañ téeméer ak ñeent fukk ci ñoom juróom-ñaar fukk ñuñ rey ak juróom-ñaar fukk ñuñ jàpp ñoom ñu am fukk ak ñeent ci ñoom juróom-benn ñi ci muhaajiroon yi lañ juróom-benn yi ca des ci waa Xasraj lañ bokk ñaar ña ca des ci waa Aws lañ bokk muy fukk ak ñeent waaw juróom-benn ak juróom-benn muy fukk ak ñaar ñi ci des muy fukk ak ñeent hakada bi xare bi jàllee nag gannaaw bi ay coow yu bari amoon na ci juróom-ñaar fukk ñii ñu jàpp ba xam nuñ leen di def ba xam dañ leen di wax ne ku tuub ñu bàyyi la ku tuubut ñu rey la yéegal la ci sa mbokk yële juróom-ñaar fukk ñee ñu rey wala boog dañ leen laaj xaalis ku joxe dara ci xaalis ñu jéggal la baal la ku joxewut xaalis ñu téye la ba baa ngay mën a joxe waaye buñ leen rey mu nekk coow lu gudd loo xam ne moom it danañ ci dikk waaye mujj gi ñu daal di décider ne nañ leen laaj ak njot buñ joxee ak njot rek ku joxee lu mu jotoo daal ñu ba ko ku joxewut nag ñu téye ko rek ba muy joxe
léegi ñu daal di mujj def noonu. waaw ci tënk daal xare bi nii lañ ko mën a tënkee. léegi yeneen détails yi nag dana dikk ci biir téere bi incha allah. hakada loolu tax mu ne fa badrun teg ci xare badar al kubra bay aji mag li iiri saxri ngir jàmmaar look njëggum saxr mooy abu sufyaan saxr la tudd. abu sufyaan dàkkantalam la. baayam mooy xarb la tudd. xarb ibnu umaya ibnu abdi shams moom ci banu abdi shams la bokk moom abu sufyaan. moom mi goro yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoroon na doomam. waaw yoroon na doomam muy ummu habiba waaye lii lépp nag fekk na sallallahu alayhi wa sallam yoragutoon doomam. aayibatan fekk muy aji dellu moom njëgg ma min shaamiha tukkee ca shaamam ga bil kufri ànd ak alal yu bari ya. nee na badrul kubra moo ci topp moo juróomeelu xare bi sallallahu alayhi wa sallam doon dogaale njëggu abu sufyaan bi nga xam ne mi ngi doon dellu juge shaam jëm makka ànd ak alal yu bari. waaw dañuy wax ne yoroon na lu mat junniy gëléem ak juróom fukki junniy dinaar. juróom fukki junniy dinaar nag à peu près ci CFA ay juróomi milliards yooyu lay tollool. ay juróomi milliards yooyu ci nattale rek. lii moo taxoon nag te moom Abu Sufyaan ay fanweeri nit ak yooyu rek la àndaloon fanweeri nit jàpp ñeent fukk. lii moo taxoon ñu bari jullit ñi bëggoon a dajeeg Abu Sufyaan ndax moom moo gën a bari alal te it moo gën a néew limu nit ñum àndal. bu dee Abu Jahlin nag ak ñam àndaloon ñoom juróom-ñeenti téeméeri nit jàpp junni lañ. waaye suñ borom ñoo ko gënoon a ñor ñoom Abu Jahlin ñoo ko gënoon a ñor looloo tax ñooñu la def ñu daje ak moom. nee na wa'taqabu doon nañ awante ay gileem fii dalika almasiri ca moomale dox ca boobale dox muy boobale tukki rek kullu thalathatin bépp ñetti nit ala bairi di nekk ci genn gëleem. nee na ndeysaan saxaaba yi ci xare bi gileem yu mat sax yuñ mën a war amuñ ko. mooy li ma la waxoon ne seen jumtukaay ci wàllu zahir dafa xawoon a des ndax wax naa leen ñetti téeméer lañ ak fukk ak ñett te juróom-ñaar fukki gëléem rek lañ yor. juróom-ñaar fukki gëléem rek yuñ mën a war nga xam dañ ko daan awantoo ñetti nit ñu ne bokk gënn gëléem. nga xam ne ñaar téeméeri nit ak fukk ñoo war ay gëléem te dañ ko daan awante. téeméeri nit ak ñett ya ci des ñoom dañoo dox yoon wépp seen dem ak seen delsi dañ koo dox. waaye ñaar téeméeri nit ñi ak fukk daal ñoom ñoo doon war gëléem te dañ ko doon awante. ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax ndeysaan noonu la def moom danaan awante ak Seydina Ali radiyallahu anhu ak Marthad ibnu Abi Marthad. waaw nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak Seydina Ali ak Marthad ibnu Abi Marthad ñoom ñett ñoo bokkoon gëléem guñ daan war. Abu Bakr ak Omar ak Abdurahman ibnu Awf ñoom ñett ñoo bokkoon gëléem guñ doon war. ndeysaan dañuy wax ne saa boo xamee ne sallallahu alayhi wa sallam war na diir bi mu war a war ci gëléem gi ba war a wàcc jox kenn ci ñaar ñooñu mu àndal muy Seydina Ali ak Marthad ñoom ñaar dañ naan ko déedéet ku waral continuer rek ñun may nañ la suñ wàll ci li ñu waroon a war bàyyee nañ la ko mën ngaa war continuer. waaye danaan leen déedéet man gënu leen maa am kàttanuk dox te gënu leen maa soxla itam tuyaaba ji gënu leen ma koo soxla te ëpp leen ma kàttanuk mën a dox itam bàyyi leen ma rek ma dox. ndeysaan kimtaan dëgg la. nee na walam yakunu nekkuñu woon ñoom saxaaba yi aw abu di matale seenu génn maanaam ñoom ñëpp génnuñu woon lil xar bi ngir xare ga is ngir maa xasaw
xare wuñu woon génnuñu woon li xayri nahbi rakbi ñeel lu dul siif njëgg ma. nee na ci xare bi nag nekkul ne saxaaba yépp ñoo génn de, ñu bari ci ñoom dañoo des Madina. waaw ndax sallallahu alayhi wa sallam bi muy génn Màkka waxoon naa la ko kar Abu Sufyaan moo ko taxoon a jóg, te Abu Sufyaan fanweeri nit ak nangam rek la àndaloon. loolu tax ñu bari ci ñoom ñëwuñ, dañoo wax ne ñee dem doy na, waaye bu ñu xamoon ne waa Màkka muy junni nit ñee la nar a dajel kenn ci ñoom du des, ñoom ñëppay génn. loolu tax mu daan ne saxaaba yëpp nag génnuñ, ndax ñoom génnuñ woon lu dul rek ngir mën a siif njëgg ma. looloo taxoon ñu bari ci ñoom dikkuñ. nee na walaysa indahum te den muy nekk ci ñoom mina suyuufi ci ay jaasi xayru thamanin lu dul juróom-ñett xutuufi yu di way rey lil ida ñeel noonu ya. ba tey mi ngi ci néewug seeni jumtukaayu zaahir. mu ne ay jaasi moom juróom-ñett rek lañ ci yoroon, ña ci des ñëpp ay fett ak ay xeej lañ doon xeexe. te xam nga ne jaasi moo gën a mën a xeex, waaye juróom-ñett rek lañ ci yor. wala min al xayli te déet ci ay fas si wasnatayni lu dul ñaar, ay fas itam ñaar rek lañ ci yoroon. wa qad kafathum waaye nag doy na leen uhbatu tamkiini waajtaayu ndëgëral ga, muy gëm yàlla ga rek la bëgg a wax ci tamkiin. mu ne bu dee ay fas tamit ñaar rek lañ ci yor, waaye teewut daraja ju kawe ak gëm gu wóor gañ am ca yàlla doy na leen sëkk waajtaay. maanaam moo taxawaayu seenu néewi jumtukaay. kon ci tënk dama ne bi ñuy génn ñoom ñoo gën a néew ab lim, ndax 323 lañ, ñee nekk junni nit. ba noppi juróom-ñaar fukki gëléem rek lañ yor te dañ ko doon awante, te ñëpp sax waruñ, ñenn ñi rek ñoo doon war te dañ ko doon awante, ñenn ñi dox. ay fas ñaar kese lañ ci yor, te fas xam nga ne moo gën a mën a xeex. ay jaas yi itam juróom-ñett kese lañ ci yor, ña ca des ñëpp ay xeej ak i fett ci lañ doon xeexe. waaye teewul suñ borom defal leen ndam. kon liñ jot a jàng ci bayit yi bokk na ci liñ ci mën a jàngate ne zahir dees na ko bàyyi xel, waaye nag li ëpp solo dëgg mooy mbirum baatin. ndax boo déggee liñ la wax xam nga ne saxaaba yi moom ci baatin lañ gañee, waaye gañee wuñ ci zahir. kon baatin moo ëpp doole zahir, danañ ko ci dégg. ba tey danañ ci déggee itam pas-pasu saxaaba yi. ñoom waajaluñ ko woon, waaye bi leen sallallahu alayhi wa sallam yëgalee na Quraysh génn nag ñoom ñëpp dañ caa ànd. kon ñu dëggu lañ, ñu mat a weg lañ, ñu mat a bàyyi xel lañ, nangoo joxe seen bakkan ngir jëm yàlla. danañ ci déggee sallallahu alayhi wa sallam pas-pasam bu jéggi dayoo ndeysaan, ba bi nga xam ne ñee nar lañ koo bàyyee yëf yi mu war dafa lànk daal ni leen déedéet, man dama soxla tuyaaba ci dox gi, daal di dox. danañ ci déggee itam ne léeg-léeg nit ki di bëgg dara suñ boroom xañ ko fekk lam ko koy wotteele dafa gën. ndax ñoom xam nga ñi ngi doon bëgg a dajeek Abu Sufyaan ngir ne ni ma ko waxee woon moo gën a bari alal jum àndal, moo gën a néew ay nit. waaye suñ boroom def Abu Sufyaan mucc, waa Quraysh mu daal daje ak waa Quraysh, ñoom ñoo gën a bari ab lim te ñoo gën a néew alal. waaye loolu lépp dafa am daraja ju leen ci suñ borom den doon fàggul, muy gannaaw bi loolu lépp jàllee ngir jaayante googu ñu def, nit ñooñu la bett nga nangoo jaay sa bakkan yàlla, nga xam ne xoolatoo alal jeg lépp, pas-pas bu bees boobu ñu am ci leen suñ borom defale nag daal leen ni mbaa yàlla ñoom ñëpp, comme ni nga xam ne dana ñëw ci kanam. loolu bokk na ci liñ ci mën a jàngate. kon yal nañu suñ borom defal tawfiix, gën ñoo yokk ak dégg ak topp ak jariñu.